abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. laan bikum ceebu jën Penda Mbay bu saf sàpp xam jën yu ngand yu ponkal nooy neex ñu rax ca yaabooy bu dijj bi léegi tey mu del si waat Sénégal ndax xam ngeen ne jën fa manqué woon ci réew mi waaye kilifa yu bees yi ñu dénk réew mi fa ñoo xaaye ay bato yu bari tubaab yi yu doon ñëw fii Sénégal doon xuuf paa yóbbu suñ jën yëpp ndax wàllu licence de pêche yi ay tappale xanam gu jaaru yoon ci lañ ko doon joxee ba tax la réveil yéen a kaay na loolu nag jeex na intaha c'est fini yaw seetal jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp gi Fatou Diouf fa génnee liste bato yi nga xam ne fi mu toll nii bés ni ki tey ñoom rek ñoo xam sañ-sañ napp ci géeju Sénégal gi ay jën mu nekk dogal bu xam solo ndax fi mu toll nii bato yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci réew mi Sénégal ñoom la ñu jox ñoo gën a bëri fuuf bato tubaab yi ndax ñu ngi toll ci 132 navire tubaab yi moom xam nga ñaata bato lañ leen may fi mu toll nii ñu napp Sénégal fukki bato ak juróom-ñeent lii yéen a kaay na kilifee kay jomaay ak ñim àndal fa ñoo raxas ba mu set suñ géej gi waaye ndax yàlla sénégalais fa ñoo sonnoon ci jën yuy manqué te tubaab yi napp yu bon lañ doon napp suñ géej gi luñ soxla ak luñ soxla lépp luñ daan yóbbu réew mi yéen a kaay na Bassirou Diomaye Faye kay ginnaaw bu mu lijjantee wàllu suuf tappale bi ci réew mi fi mu toll ni fa lijjanti wàllu géeju Sénégal gi Le Soleil yéen a kaay feelu ko na ay navire bato yoo xam ne fañ leen a jox sañ-sañ ñu ñëw napp ñi nga xam ne nag joxuñ leen sañ-sañ kenn dootu fi nappatee c'est fini intaha laas yéen a kaay na ay mbir yu yéeme nag moo am ci liste boobu ak licence de pêche yi de fa nga gis ay bato yoo xam ne xamuñ sax ci këy rek lañ leen bind waaye gis nañ ci tamit ay bato yoo xam ne France la leen moom ak Italie yeneen yu ni mel yu ci bokk turbine yéen a kaay mel ni ku naan waa léegi président Bassirou Diomaye Faye lijjanti na suuf si tappale gi géej gi jën yi waa léegi hôpital yi nag kañ lay toog rek dem seeti leen bett leen ndax mën a gis seeni problème jafe-jafe ak nuñ ko saafaraaye indépendant yéen a kaay mel ni ku naan ko xaw ma kañ la daal waaye li ma xam mooy wàllu napp gi géej gi lim ci def dëgg-dëgg mooy yemale ak li jaadu li nga xam ne daf ci daan am nag ci wàllu napp gi te jaaduwutoon fa ko jubbanti ndax fi mu toll nii bato sénégalais yi ñu dëkk ci réew mi ñooy ëpp fi mu toll nii lu ñuy napp que tubaab yi bàyyi ko bitim réew te bu njëkk ba loolu xamutoon Macky Sall ak nguuram fa ñoo joxoon tubaab yi suñ géej gi rek ñu koy caxat-caxatee yóbbu suñ jën yëpp leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne xam na politiciens yoo xam ne ay ponkal lañ woon fa ñoo xarañoon ci wàllu politique waaye fi mu toll nii jeexal nañ de à la traité Sud Quotidien ne bokk na ca Khalifa Sall à la traité na jeexal na ci politique su yow mu dem toog noppalu ji naka noonu Idrissa Seck dee na wett ci politique fi mu toll nii Diop Decroix Moustapha Niasse Ablaye Wade Aminata Mbengue Ndiaye ba ca Bathily Tribune yéen a kaay na PS AFP PIT LD bés du ñàkk PSD ñoom ay parti politique yoo xam ne yóbbaale ma ci loolu lañ nekkoon waaye loolu daf fi mu toll nii intaha c'est fini jeex na léegi la fa ngay gis parti politique yoo xam ne ci këy rek lañ nekk waaye xamuñ benn nit L'Observateur ne Macky Sall nag ak APR fay ragal ñu réeroo de ndax Macky bu bëggee nekk bitim réew na fay jiite APR di ci andi ay dogal fay ragal li dal PDS mujj dal leen de ba tey L'Observateur ne Pastef tamit fay ragal ñu xaw waneen yoon fi mu toll nii soppi doxalin yow tubaab bu ñuy wax Mélenchon bi ñu fi bëgg a andi dalal ko fii foogu leen na fay xajamal jëflante diggante réewum France ak Sénégal ñu ne déetewaay Ousmane Sonko ay yëngatoom ci wàllu politique muy partem ba Pastef ak ndomba tànk bi ñu ko dénk est-ce que yëf yi du am jaxasoo point actu yéen a kaay mel ni ko daan ko déedéet dara du ci jaxasoo ndax faa lay wax leen ñii li ñu def xam nañ ko de Diomaye Faye moom moo yor palais ba ak lépp lu ca aajo moo koy doxal Ousmane Sonko moo yor parti ba Pastef lépp lu ca yor moo koy doxal ñoom noonu lañ ko séddale de ñiy séddale nag suufu réew mi di ko caxat-caxatee ci anam gu jaarut yoon na leen wër na fi mu toll ni président Diomaye Faye fa leen di lukkat de mi ngi leen di rëbb critique yéen a kaay moo ñu ko xamal ba ci ñi tappale xalalu réew mi sax sàcc ko fañ koy goqi de Le Quotidien yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamal ne chantier yiñ doon liggéey ca corniche ba te président Diomaye Faye dakkaloon ko fa mel ni tegg na tànkam de ndax liggéey yaa ngay tàmbaliwaat ndànk-ndànk bés bi yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamal na pôle urbain bu jam ñaajo ay mbir yu garaaw tappale doxalin bu jaarut yoon moom lañ fa nemmeeku yaaw seetal ñoo xam ne fañ leen a affecté ci anam gu jaarut yoon wàllu détournement ak yorin bu lëndëm daal ba ci sax jëwriñ dañu dénk wàllu wér-gi-yaram foofu gis nañ fa wàllu tappale ak ay mbir yu garaaw bés bi yéen a kaay moo ñu ko xamal yor yéen a kaay moom it fa ñoo xamal wàllu tappale ci suuf ca Kër Moussa waa Pastef yi fa nekk fa ñoo joxe liste ay mbir yu garaaw crime yoo xam ne maire ba di Momar Ciss fa koo def ñu ne déetawaay caaroy gaar conseil municipal ya fa ñoo ñaawlu yorin bu garaaw ci wàllu suuf boo xam ne seen maire ba Mbaye Sène fa ko faa xamal moom it ba tey yor yéen a kaay ne juróom-ñaar fukki liggéeykat ak juróom benn ya nga xam ne fañ leen a kajji dàq ca hôtel ba ñuy wax King Fahd Palace ci xanam gu jaarut yoon fa ñuy sàkku ñu jëlaat leen far force doole mbaam man ma jël info yéen a kaay fekk fa Thierno Bocoum fay sëkkatal président Diomaye Faye kilifa yu bees yi ñu dénk réew mi Thierno Bocoum fa leen a wax ne yéen kat la ngeen diggoon sénégalais yi yéen a ngi cay tàmbalee génn de ba ca njëkk mooy directeur général yu bëri fa ngeen leen a fal te defu leen appel à la
candidature comme na ngeen ko waxee woon ñu ne déetawaay faa bëgg loi amnistie bii ngeen jëlee ko fi su ko defee ñi rey ay doomu Sénégal ak ci ñaxtu yi fi amoon yépp ñu yóbbu leen ci yoon leeral yëf yi naka noona tamit fa ngeen a war a def déclaration de patrimoine ñu xam seen xalal ji pour ëllëg bu ngeen fi jógee ko ba tey Thierno Bocoum fa wax président Diomaye Faye na ko Serigne Bassirou Gueye mële waratata continuer di jiite OFNAC ndax moom ab procureur la fi woon dossier yu bëri bañ ko joxee fa ca tegoon concom léegi kooku naka ngeen koy seetaanee muy continuer di jiite OFNAC fa faa war a jógee de loolay dëgg ba tax léegi ko yéen a kaay na Thierno Bocoum kay ma ngay xoo président Diomaye Faye ci yu bëri yu ñu war a lijjanti ak xolaat seen doxalin ci niñ tàmbalee yor réew mi ba tey info yéen a kaay fa ñoo xamal ne Ismaïla Madior Fall bi fi nekkoon ministre ci jamonoy Macky Sall xam moom professeur la ci wàllu droit lay jàngale ca université bu Ndakaaru léegi nag fañ ko toxal affecté ko IFAN waaye syndicat ya ñuy wax SUDES ñoom fa ñoo wax ne d'accorduñ ci wala boog xanam nga jaarut yoon Direct News yéen a kaay na faa leen di fàttara nag Ismaïla Madior Fall mii tailleur constitutionnel moom la ko gars yi tuddee woon ay mbir yu garaaw la ñu wax ne moom la doon def leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne journaliste bi ñuy wax Babacar Touré kéewloo fa jéggalu ki ñuy wax Bara Tall fa ko waxaloon loo xamut mu dem ba xam ne la mu ko waxaloon xamut mu ne ko baal ma faa la tooñ li ma waxoon xamut Vox Populi moo ñu ko xamal enquête yéen a kaay moom fa xëy di ñu wax jaar-jaaru journaliste bi ñuy wax Pape Alé Niang ci njàmbaaram ñeme dëgg bëgg réew mi yàgg bañ injustice jafe-jafe yu nekk mu jaar ci ba tey mu jiite RTS ki jiite réewum Sénégal nag Bassirou Diomaye Faye fay dem réewum Côte d'Ivoire ni ki tey ci talaata ji teral yéen a kaay moo ñu ko xamal enquête yéen a kaay fa ñoo xamal ne liggéeykat yi nekk ci mairie yeeg yi ni mel collectivité locale yi seen geraw ba fa gën a takkarnaase fi mu toll nii seen àq ak seen yelef la ñuy sàkku ki sàkku woon ministre yi ñu démissionné ci seen poste maire yi muy Ousmane Sonko enquête yéen a kaay fa ñoo xamal ne fa mel ni daal Birame Souleye Diop ba léegi maire Thiès la tekkee gu ndoomal tànkam de tàggat yaram Ligue des champions Paris Dortmund lay dalal fañ ko mbuqi woon nag ca ale ba ndax dana fayu ba dem final li ci kanam rawul ay gët li rawut l'observateur di mbir mu yéeme te garaaw fa xëy di ñu ko nettali yaw seetal fa xam benn soxna soo xam ne fa xam jëkkër léegi mu dem ca xàll ba benn maçon gis ko fa rek ñëw daanee ko ne fa koy siif violé ko tëdd ak moom ndaw sa na ko maa bañ mu ne ko far force wala ma ray la bi mu daanee ndaw sa nag ba summi tubooy ja rek ndaw sa fa jël ñaari loxo mi rek jàpp ca mamat turéem ya maanaam sa suuf ga rek bés maçon ba fa yooxu ndaw sa di bés rek foo tollu dégg wa yaaboo yaay baal ma dang ma ray ndaw sa di bés rek dem ba maçon ba presque nokketu tut mu dee mu doon di ko bàyyi te daw dem yëf yaa nga amee ca diiwaanu Louga waa ma ne merci beaucoup très bien shukran loolu baax na ci maçon bi yow nga war a dem tabaxe ji ay kër ngay dem di jéem a violer dootoo ko defati de yéen xale yi jigéen ñi daal ak soxna yi gis ngeen nu ndaw siy def dee leen def noonu rek góor gu leen bëgg a violer faxe leen ba jàpp ca mamat turam yi rek boo cay jàpp sooy bés fay sukk jébbalu yuuxu ndax loolu fa métti de mën naa rey góor laa wax aka métti ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24